Jàppal ma kii Mar Pulo wàññil ni nga nekkee Mar Pulo li coow li bëri na Mar Pulo rube ju tar wàññil ni nga nekkee lu so yoon newul nga dugg ci Mar Pulo waa ñu jaay lan la. te yàlla xoolal yi bisimilah. maa bu la déedéet ay waay bu dee waati parcelle waxuma leen parcelle mani marché ñetti mbaar ngeen di laajte topp ma chauffeur bi man xaw ma ay nit laa yore xaw ma ay dof laa yore topp ma chauffeur bi allo waaw allo marché ñetti mbaar yóbbu nañ foofu dañoo dof nag wéru de dañoo tëxët de dimbali ma rek ngir yàlla yonent bi ngir yàlla Rasulullah dimbali ma màcce leen marché ñetti mbaar waaw baax na waaw jërëjëf teg naa sa loxo jërëjëf. waa ñu jaay te yàlla man xaw ma ay mala laa yore xaw ma ay nit xaw ma ay bëy lañu. waa lan la. Mar Pulo moo war a ñëw fii wor si ak man ah ñu réer sànq ba léegi ñi nga war a ñu ngi may karkar man damaa wor bay bëgg a dee koor gaa ngi bëgg a man daal lii daal man. waa ñu jaay nag yëpp yow la de. ñu mu nekkee man. yow ñaari dof yi noo leen mën a boole. ah damaa yaakaar ni dërëm ak dërëm de ñoo mën a ànd moo tax ma boole leen man ah loolu la de. ah waa jóg nga kii ren nga déclaré leen ci rajo bi. ay dëkk bu boo fa déclaré rajo. ah lan la. dañ may ŋàbb. dañ may ŋàbb de dañ naan ma yow. yaa boo de ñaari jàppee sama ñaari doomi dof moo tax nga déclaré rajo te ñooñu nekk. ñaari dof daal yaa leen boole. déedéet bàyyi leen rek buñ doxee daal ba ñëw fii daal ma xam ne yàlla. en tout cas daal lépp yow la de. yónni nga xale yi dem nañ daal seeti leen jeex na. jaamu leen ay déedéet lépp yow la de yow yaa ko war a lijjante yow. déedéet yow yaa leen fi déedéet man yooyu déedéet man daal en tout cas waxtaan naag chauffeur bi nee na dina leen indi mas ñetti mbaar bu ñëwee mas ñetti mbaar ñu woo ma jël si leen point final. yow de yaa point final bi. man xam na ñaari tof yooyu damaa xamul loo leen di boole. ah man daal point final. doy na waar de lii. point final bi de. yàlla bu ñëwee sax kër gi buñ ko wàccee zéro. ah jërë nga point final. su ñëwee mu mën. lu mu su góobee na ko. salaamaaleykum na ko góobee maaleykum salaam. di jaay man sonn naa wër naa bay bëgg a dee sa doom nag jaaru ne nan. mais wala sama tànk yi ni mu si mel. yow nga romb sama doom miy dem ma koy wër suba ba ngoon mi ngi war a téléphone di kari gisuma ko nga romb ko indi woo ko lu ma waral loolu. damaa sonn nga ni. damaa sonn. wala léegi lu sama yoon boo sonn na yow. waaw nga romb leen indi woo nga man nii ay baadoo la ngi jaay fii nga toog ngay jóge déedéet man fii ma toog ma fi jógee. ma ne fii ngay toog ngay jóge nga dem wëri xale yi. damaa wóor damaa sonn. yow nag sama yoon nekk si nag. da ngeen di xuloo may leen ma da ngeen di xuloo. wallaay man maa ngi ñibbi balaa sama yaay di moo wër. dama soro bu tëkk. wax na la dëgg kat. demal nga wëri xale yi moo gën ci yow. waaw demal sa sikku nu bopp boobu. moom. naa la ko gisaat. kon yow kooku laa dégg de. waa di jaay. naa la ko gisaat. te moom lépp lu ma jox yëpp yaa ma ko. waa di jaay. woo foo ba ngoon jot xale bu ndaw ñëw toog namatu si mu mel ni si mu noonu yow lépp waa di jaay kooku laa dégg de. ñoo ko déggandoo kay. li nga di dégg jaay xam nga lu ma la yëg jugal nga wëri ci xale yeeg. xale yi daal bu leen fi yàlla kiiwee ñoom dinañ ñëw man fi mu toll nii. waaw ba nga toog. ah yow mii man damaa wóor. ñu bëri ñu mënu ma ko. kii moom xas na ma fu mu toll nii moom daaj na ma pont. waaye ndaw. pont bis ma la daajee pont bis. ah man lu ma dégg nag. su ma la waxee jaar fii rek nga jaar fa ca des am na si amu xaraam. aw dem fee aw dem fee. doo def normal yow doo def normal bu ñu laa leen bokkee. waaw ne damaa ngi nii di dox. su ma la barke Rasulullah soo ma moytuwul doo def nag maa ngi xaar ba nga daw rek maa ngi xaar rek ba nga daw laa la wax dawal ba nga daw. léegi daw moom maa ngi daw. jaar ko dara wax kay jaar ko si tuuti la
imbécile fu ma la di suuf ba léegi nga su ma la waxee deful jaar gauche nga jaar droite ah. ma xamul loolu noonu. ah fii ma wax ko. doxal laa la ba dox doxal. imbécile. ah ça va yaa ngi ci jàmm. ça va ah yow nga wax ay jigéen. yow nga wax ay jigéen ñoo nga Dakar di wax ak ay jigéen. su ma la nokkee su ma la nokkee kii la ñuy laaj tur Fadia bi. Fadia bi suma nijaay la quoi dafa am kër Dakar ñu war ñu Dakar ñu wóor si Dakar. nii rek nga mën a mel jabaab Fadia moom nii rek la mën a mel faj. boo jàddee nii. maa woon nga wàññi. non da ngay tey de ma wax la mënoo tee ma bàyyi soo jàddee gauche. dafa droit bu dee sax xam nga droit bu gauche yow. yow mi ni ma la gisee xamoo daal. wax ko ci wàllu fu ma xool. mënuma ko loolu laa bëgg. boo jàddee yow doon yóbbu rek yóbbu ñu rek ndaw benn teg. ah ñooy dem waaw mais da ngeen di réglé nag ngeen réglé seen bopp ngeen di dóorante nii. waaw baax na ñëw leen. doy na waaw. yow fii jaar fi 3 fois mënoo wax kër gi fii la. 3 fois ngeen jaar 3 fois su ma ko waxee gauche moom mu jaar droite. Fadia bi. waaw Fadia bi yow laay waxee sànq ba tey da nga dul wuy. maa ngi jégalu maa ngi sànq ba jégalu. tey maa ngi ci tërëbeeg sa gan yii sa ganu kaw-kaw yi nekk fee di xeex xeexu metti. ay waay fan. kaw kaw ma ñëw Sénégal Dakar bi. dimbali ma yow ki jàpp jabar bi di ko dóor dóor dëgg leen. loolu. yow nga ne fa leen fa leen fa dinaa ne sëriñ bi laa leen fekk ñuy xeex xeex metti ki jàpp jabar bi sànq ba tey di ko dóor dóori metti maa ko woon kër gi moo tax mu daw dugg si. yow sant naa la bu baax gërëm naa la maa ngi lay remercier dëkkandoo lii lay jariñ. waaye tamit ëllëg boo amee ay ganu kaw da nga leen a xaar ca tëli ba. maa ngi doo leen bàyyi fee ñuy wër di xeex. jërëjëf lépp man la. maa ngi dem li ma koy waxee yow. bu dóor bu dóor xanaa déggoo mu naan déggoo mu naan kaw damaa wax kaw damaa wax loolu. dama loolu bëgg moom nekkee kaw ko moom lan la ko moom lan la ko. moom booy taawul la yow kaw ko. xanaa kay boo leen di boo leen di sa jabar sax ba egg ci biir kër. noppil ay noppil. yéen ñaan ñi fu ngeen nekkoon suba ba léegi ma leen di wër. dëkk bi wër naa sol rose ci sol vert. dégg ko. fenêtre boobu noonu dañuy. waa léegi jàpp léegi jàpp dama ni yéen kañ ngeen jàppaale kañ ngeen jàppaale. kii nii depuis bi ñu koor gi des ni une semaine lañ commencé. une semaine ngeen di wër si dëkk bi. su ma ko waxee jaar gauche mu jaar droite su ma ko waxee jaar droite mu jaar gauche su ma ko waxee jaar gauche rek moom mu jaar droite su ma ko waxee droite moom mu jaar amul gauche. wax ci kaw si suuf droit carte yu noonu. man damaa xam loolu mu wax ma olof. li yaay li yàlla. damaa xam loolu lan ma loolu. li yàlla di def moom kenn xamul lan la. yàlla mi leen boole. du dof la. yàlla mi boole ñaari dof li juróom-ñaari fan ma say sa Dakar di ñëw Dakar. xoolal mu tax ba sama daal lii xoolal lii xoolal sama tànk. waaye bul bul amali. del wax yow man nii nga jàppee kii di nul rek. kii xamul wàcce kii dóor la xam. nul rek. fii nag fii amul damay noqal li ma noqal rek. fii amul dóor jigéen. fii boo fi dóor xam nga yaa ngi dëgg xaw ma dëgg fii amul dóor jigéen laa wax. xanaa carte d'identité bokkul. yëpp benn la boo fi dóor jigéen da lay tëj ci kaso bi ngay deewee rap. moom dafa ñëw Dakar moom mu def leneen. nii la waaw léegi jàpp ñun dañoo sonn dañoo war suba ba ngoon ngeen ñëw bëgg ñoo rek wax ju bëri dimbali leen ngir daal yoon tuuti rek ma gisoo xanaa gu yow sama dëkkandoo yi ay xal sama tëb même ndox ma naan ndox. yow waro dégg ma def ko ay waay dëkk Dakar kaay toog. may Dakar yi jaaxal nañ ma. waaye yaa ngi gis sa bopp yaa ngi belli. waxal waay. Dakar dafa dee. waaw tamit du yaa ngi sentir loolu. ah macha allah. ne yow ma laaj la sax ah. yow ak Maal noo leen def ba bëggante. ni nga mu nee laaj. xale bi jaaxal na ma de. looy ree. oh léegi ba laaj dafa deex sama def loolu. gis nga man nekkul Maal kese boobu bu ko de dëkk ba ñëpp ñëw ma xool. man yow rek laay topp lii moo tax lay daane. su ma leen mayee ndox ci dama say nag naan si wuñ. kon da ngeen a bëggante nii yéen ñaar. bu baax sax. xam nga Maal. ah loolu neex na. Maal dafa saf de. laa ilaaha illallah. ci biir kër gi coow lu nekkul
jàppal ma kii jàppal ma kii normal pulo wàññil ni nga nekkee sa coow li bëri na maa pulo li coow li bëri na maa pulo